Samedi sur Saint TV. Kon nak mbokk téléspectateurs délu ci wat nañu fi ci sen émission 100% people ci Saint TV, la première chaîne urbaine du Sénégal andi ci ak Mati 3 pom. Tay mëno gis ñaari nit taxaw ci télé bi exposé dañu bëggante nangam sangam sey am ci wër nga gis mariage bi tass té parfois ñun lan mo ñuy jaaxal sey bi fañ koy annoncer bala ñukoy tak ñun fuñu tok dañuy nane sey bi 1 mois lay durer bëggel su fa lalon clash waru ci am. Parce que nous avons un moment intime. Nous partagé un moment intime. Ci lima yalla mën lo hein ci lay dund ak yow seydou garambubu ba heure bu la nexé nga summi ko sey dafa don lu doy war ni sunu yaay don seyé ak jamono yi wax deug yalla amna différence légui nak sey ci sa amatul ndax ki sey ci boko defare walu kuy sey ni muy def mu tok mais légui jigen ni dañu sert sey merci beaucoup fi rek la xewé ci Saint TV samedi sur Saint TV.